asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax. léegi nag dama bëggoon a commenter rek ci li sëñ Jóob mi wax, li ma ci jot a jàpp ci li mu wax. bokk na ci lim ma jàpp ci li mu wax mooy dafa wax ne moom dafa mar ba noppi ni xale yi dañoo mar, maanaam dañoo mar yàlla daal la bëgg a wax. man nag ma jàpp ne ku mar yàlla am nga lu la mën a màndal mi ngi fi, li la mën a màndal ci yàlla bari na. alxuraan ku munta màndal yow yaa war a seetal sa bopp, te alxuraan mi ngi fi, mooy tudd yàlla gi gën a mag. xasida yi sëñ Tuubaa yi tamit nga xam ne sëñ Tuubaa da ciy tagg yàlla, di ci tagg yonant bi, di ci ñaan, di ci tudd yàlla, ba noppi mu nekk liggéey buñ nangu boo xam ne suñ borom da koo nangu, nga xam ne gisuma lenn lu ko gën a gaaw ci àggale nit ci yàlla. xasida yooyu kum munta màndal yow yaa war a seetal sa bopp. salaatu ala nabi te mi ngi ci biir xasida yi daanaka li ci ëpp salaatu ala nabi la. kon loolu salaatu ala nabi kum munta màndal yow yaa war a seetal sa bopp. tasbihaat ak sikkiriyaat yi nga xam ne moom la yonent bi jàngale mooy subhaanallahi walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar, wala subhaanallahi wa bihamdi subhaanallahi alazim, ak laa ilaha illa waxdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi, ak yu mel noonu nga xam ne yonent bi moo ko jàngale. yooyu ay tudd yàlla yoo xam ne yaakaar naa ku mënta màndal yow yaa war a seetal sa bopp, waaye lu la màndal moom mi ngi fi. wird yi nga xam ne ci borom tariixa yi la jóge, lu mel ne wirdu maaxuus nga xam ne sëñ Tuubaa mi ngi ko jële ci yonante bi, maanaam ci yàlla la jóge jaar ci yonante bi ñëw ci moom, muy tudd yàlla goo xam ne genn gën a ko mag. loolu it ku mënta màndal yaakaar naa yow yaa war a seetaat sa bopp, waaye lu la màndal moom mi ngi fi. mu waxaat ni it al xaarif billah al xaarif billah mooy ki nga xam ne daa xam li yàlla digle sax ci ngir yàlla, xam li yàlla tere it mu bàyyi ko ngir yàlla, kooku mooy xaarif. léegi xaarif boobu nag bu saxee ci, bu xamee li yàlla digle mu sax ci ngir yàlla, xam li yàlla tere mu bàyyi ko ngir yàlla, bu yàggee suñ boroom dana ko won ay mbir, maanaam dana am yaqin ci suñ boroom, ndax xam nga suñ boroom lasina yu'minuuna bil xayb, maanaam ñun dañoo gëm yàlla ci xaybu. yonante bi indil ñu ni ñuy jaamoo yàlla, ñu gëm ko di jaamu yàlla ci xaybu. léegi nag boo saxee ci ndigal yooyu ak di ko def ngir yàlla, tere yi nga koy moytu nag ngir yàlla, bu yàggee di nga am yàqin ci suñ borom, maanaam dina am yu jóge ci suñ borom di ñëw ci yow, moo xam yooyu gis la wala yooyu xam. bu ko defee di nga dem ba nga xam ne kiiraay yu bari dana dañ sa diggante ak suñ borom, nga xam ne dootoo yem ak ñi nga xam ne dañuy gëm yàlla di ko jaamu nii rek ci xay bu, waaye da ngay dem ba am yàqin, kiiraay yu bari suñ borom dala koy muril. loolu mooy xaarif billah, maanaam mooy ki sax ci ndigal yàlla yi bàyyi tere yi. léegi nag ku soofaat yooyu bu la ko suñ borom defalee, nga continuer sax ca lam la digal bàyyi lam la tere, da ngay gën di dem rek, ndax suñ borom yemul fenn. waaye boo taxawee suñ borom day taxaw, maanaam boo wëlbatikoo, ndax nit ki bu dee jaamu yàlla, bokk na ci yi njëkk a feeñ ci moom rek mooy day tàmbali di xam, ñu koy xamal ay aaya alxuraan yi nii li muy jëriñ ak turu yàlla yi lii lay jëriñ boo boolee lii ak lii, wala garab yi boo ko booleeg aaya bi wala yu mel noonu, maanaam asraar yooyu ngay bokk na ci yi ngay njëkk a xam. am na ñoo xam ne it étape boobu suñ borom da leen koy tëbal, nga xam ne mën nañoo bañ a xam yooyu sax, wala buñ ko xamee dañuy ñaan yàlla mu
mu bañ leen koo xamalat ndax dañuy bañ mu yàqal leen. waaye am na ñoo xam ne buñ tolloo foofu rek ci yooyu la ñuy yem bu ko defee asraar yooyu la ñuy jël nag lu dañu mën ko cee def lu ne dañ ko ci mën a def ba nga xam ne ku xamul da nga leen teg sax nitu yàlla koo xam ne te fekk dañuy door a tàmbali rek suñ borom tàmbali leen a defal kasfu ñu tàmbali di xam mbiri nit ñi comme niñ koy waxee rek comme kuy door a soobu ni mën nay xam bu jàkkaarloog nit ki mën naa xam ay mbiram mën naa xam lam denc ci këram xam ndax ku war a texe la wala ku war a texe di xam ndax ci mooy yàlla la jógale ci ak jaamu yàlla xam la muy jëfandikoo ci jaam maanaam xibaar bu mu bëgg a xam ci moom rek mën na ko xam. léegi nag ñu bari nag ci foofu la leen saytaane di yàqale mooy ci yooyu rek la ñuy yem mujj gi dootuñu talatee sax jaamu yàlla yooyu la ñuy topp boo dootuñu tal dara. moo tax ñaare yu mel noonu sax ñu ci bari buñ tolloo foofu dañuy ñaan yàlla mu bañ leen a xamalati yu mel noonu ndax da leen di yàqal loolu tàmbali bi yooyu du dara. waaye alxaarif billahi dëgg-dëgg daal mooy ki nga xam ne daa sax ci li yàlla digle di ko def ngir yàlla di ci sàkk ngërëmul yàlla ak topp ndigalul yàlla xam li yàlla tere di ko bàyyi ngir yàlla loolu mooy alxaarif billahi dëgg-dëgg ba noppi sax ci nag bu ko defee di nga dem ba comme ni ma ko waxee rek di nga dem ba nga xam ne suñ borom da lay muril kiiraay yu bari nga xam ne dootoo nekk koo xam da ngay gëm ci kumpa waaye da ngay am yàqin ci suñ borom. wax na tamit ci ni tarbiya mu wax ni tarbiya am na mag ñoo xam ne dañ leen daan roodloo wala di leen taxanloo mu ne loolu mënut a dugg ci xelam waaye moom li mu xamoon mooy ki nga xam ne dafa àgg ci yàlla ba mën a àggale ci yàlla kooku mu root loolu wala mu taxan loolu wala mu jox la tur yàlla ñoo yem ci moom maanaam lu mu la defaloo rek lam ci jublu moom ngay am maanaam moom bu fekkee daa gis ci yow ak rëy mu gis ne root loolu wala taxan loolu mooy tax jikko jooju dañ wala mu gis ni jox la turu yàlla wi wala mu jàng loola juróom-ñaari faatiha mooy tax mu dañ yooyu yëpp ñoo yam ci moom lu mu la ci def loo rek lam ci jublu day am ndax nit ki day àgg ci yàlla foo xam ne lu mu bëgg rek maanaam suñ borom mooy nekk aw làmmiñam mooy nekk am xelam mooy nekk léppam comme ni ko yonante bi waxee nit ki day bu jubloo yàlla suñ borom bu dee dox suñ borom day daw bu dee daw suñ borom day ñëw tase ak moom boo ko defee day mujj suñ borom nekk làmmiñam nekk bëtam nekk tànkam nekk léppam bu ko defee kooku nag lu mu la def loo rek lu mu la sant rek suñ borom moo la ko sant moo tax mu root loola wala mu taxan loola wala mu tàngal loola kafe wala mu jox la turu yàlla ñooy am ci moom lu mu la def loo rek lam ci jublu suñ borom da koy def kon loolu dama jàpp ne ñàkk a xam la waaye suñ borom moom du jaagante na ci tudd yàlla rek lañ koy amee suñ borom niñ ko mën a amee bari na surtout nag boo tasee koo xam ne ku am xabool la ci suñ borom ku àgg ci suñ borom mën a àggale kooku moom turu yàlla ak leneen a yem ci moom loolu rek lam ci jublu noonu lay amee lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim comme na muy amee ci àjjana noonu lañ koy amee fii ñoom liñ bëgg rek suñ borom da koy def léegi nag moom dafa wax ni tamit dafa mel ni daal yoonu murit amatul ay nitu yàlla yoo xam ne mën nañoo àggale nit ci yàlla maanaam mag ñi nga xam ne dañoo tase woon ak sëñ Tuba ñooñu sens boobu moom ñi tase woon ak yonante bi sens yooyu ñu amoon ñëpp mënuñu ko am waaye ngëneel la yoo xam ne yàlla moo koy jagleel ku ko neex te ñooñu yàlla moo leen wooteloo sant leen ñu defar nit ñi bokkut ak wàll yi nga xam ne nag dañuy suñ borom day denc mbiram ci ñoom waaye wooteloowu leen maanaam léeg-léeg suñ borom gis ab jaamam boo xam ne mi ngi góorgóorlu te yàlla rek ko ñor mu gindi ko ci benn wàll yi wala mu yebal ko ci kenn ngir kooku dimbali ko loolu day am waaye ñi ci bari yàlla wooteloowu leen lam denc ci ñoom it waxu leen ñu feeñal ko moo tax sañu ñu ko feeñal
léegi nag ñi nga xam ne yàlla da leen a ñor ñuy góorgóorlu ci yàlla bëgg a xam dara ci suñ borom, li ma leen di dénk rek mooy nañ fexe ba xam li yàlla ak yonante bi digle ak lem tere, nañ ko xam-xam bu wér ba noppi nekk ci lam digle ngir yàlla ak moytandiku lam tere ngir yàlla. bu yàggee bu fekkee dañoo war a am ab sëriñ boo xam ne moo leen war a àggale fañ war a àgg, suñ borom dana leen ci gindi dana leen ci gindi saalika xaddallahu yaxdi bihi man yasaa min xibaadihi. maanaam njubug yàlla gi yàlla moo ciy gindee ku ko neex, te yàlla koo xam ne yitteel na la nga nekk ci moom te sàkk ngër moom rek tax laa jóg, dana la gàttandoo ak njubam, dana la gindi ci ku la war a àggale ci la nga bëgg wala ku la war a àggale ci moom. waaye li ëpp solo daal mooy xam li yàlla digle nekk ci, xam lim tere it di ko moytandiku ngir yàlla. ndax lislaam li ko tax a jóg mooy defar jikko, maanaam defar sa jikko ba nga xam ne di nga mel ni suñ borom bëgg ab jaamam mel ko. comme ni ma ko waxee rek, suñ borom dafa bind doomu aadama def ci moom ay jikko yu rafet, def ci moom it ay jikko yu ñaaw. léegi nag yonante yi mu yebal leen ngir ñu yee jikko yu rafet yi ci nit ñi, saytaane yi mu indi leen ci àdduna ngir ñu yee jikko yu ñaaw yi ci nit ñi. lu ci not rek day rey yee ca des. léegi jikko ju rafet joo gis nag am na jikko bu ñaaw bu mu jàkkaar lool. maanaam gëm yàlla ci jikko yu rafet yi la bokk, weddi yàlla jàkkaar lool. dëggu fen la jàkkaar lool, tabe nay la jàkkaar lool, comme noonu laa koy misaale rek. léegi nag nit ki dina dem ba, comme ni ma ko doon misaale rek, maanaam bu fekkee jikko yi nit war a am pour nekk al insaanul kaamil téeméeri jikko la, nit ki mën naa góorgóorlu di nekk ci li yàlla digle di moytandiku lim tere ba am juróom-ñett fukki jikko yu rafet, daal di rey juróom-ñett fukki jikko yu ñaaw, mu dese ko ñaar fukki jikko. léegi ñaar fukki jikko yooyu nag tëkku mu war a am sëriñ boo xam ne moo koy dimbali ba mu mottali ñaar fukki jikko yooyu ko dese. léegi nag comme jamono ji nag nit yàlla yi moom dañ fi jóge toujours ñu ngi fi, waaye ñi ci yàlla woote loo rek ñooy woote. maanaam ñi nga xam ne yàlla daa denc mbiram ci ñoom, fekk amuñu ndigalul feeñal ko duñ ko sañ a feeñal. léegi nag ci nit ñi lay doon rek, maanaam bu la yàlla ñoree tam dëggu ci yow, suñ borom dana la gindi. loolu moom jërul kenn di ci am problème. li am solo rek mooy nekkal ci li yàlla digle, moytandiku lim tere, te fexe bay defar say jikko, ndax jaamu yàlla yëpp loolu lay jëriñ. dëgg àgg ci yàlla mooy nga fexe ba sa jikko yi yëpp mat, nga xam ne dootoo mën a def lu bon, lu baax rek ngay wax, moom ngay def, moom ngay xalaat. toujours yàlla day nekk ci sa xol, ndax te doo fàtte yàlla mukk, ndax yàlla moom bëggul ku koy fàtte. ku la gën di fàttaliku rek moo la ko gën a jege. waa aqimi salaata li zikri, jaamu yàlla yi ñuy def yëpp ngir fàttaliku yàlla, ndax yàlla dafa bëgg ku koy fàttaliku. léegi nag boo nekkee ci yooyu, suñ borom ca boobu moo lay dimbalil boppam, moo lay gindi ci yu mel ni yi ñuy wax ci naan mursit ak yu mel noonu. moom wax na it ci xasida yi wane ni ñi koy jàng te amuñu mursit daanaka du leen jëriñ dara. ñiñ tane rek mooy ñuy taxawal ci mbedd yi, waaye loolu demewut noonu. loolu moom ak ñàkk xam dëgg la. xasida yi moom amul lenn lu ko gën a gaaw ci defar jikko ak àggale nit ci boroomam. ku koy jàng ngir yàlla du sellal ko, la nga bëgg danga ko ci am, ndax lu yàlla nangu la. kon wax jooju moom wax ku ñàkk xam laa ko jàppe. turu yàlla yi ñu xiirtal leen ñi nag ñi ci bari ci lañuy sànko. moo tax turu yàlla moom boo ko jëlewut ci ku ko xam rek ñaare mën nga cee sànk. surtout ni ñu koy jëfandikoo daanaka ay kamaataraay yi ñuy def ak yoo xam ne ci asraar lañ koy sukkandiku dajale ay lim na yu mel noonu, wala boo rek ay turi rawxaan ak yu mel noonu, ñaare ñu bari moo leen di sànk. moo tax turu yàlla moom li gën daal ku xam ne yàlla la tax a jóg nga koy tudd ci jàng alxuraan,
ci jàng xasida yi ak salaatu ala nabi ak tasbihaat ak taskiraat yi nga xam ne ci yonent bi la jóge ak ci nit ñu baax ñi. waaye turu yàlla yi moom boo ci amul ndigalul ku ci am ijaaba nitu yàlla nga xam ne am na ijaaba mu jox la ko ñaare jërut sori ndax loru ci moo gën a yomb jëriñu ci te jàng alxuraan mooy tudd yàlla gi gën a mag kon ak xasida yi it mooy bokk na ci tudd yàlla yi gën a mag yooyu moo ëpp solo te danga ciy jëriñ waaye doo ci loru waaye bu dee yee moom loru ci moo gën a yomb jëriñu ci moo tax loolu lay dénk ñi nga xam ne dañoo jublu yàlla te jamono ji daa nekk nax joo xam ne ñii naxe dafa bari daal ñi nga xam dañuy woote woo ci yàlla te xamuñu ci dara dafa bari te li ñuy wax day jub ba nga xam ne boo xamul da ngay jàpp ne li ñuy wax dëgg la te fekk la ci bari seytaane rek moo leen di wax yu ñuy wax mooy gis nga comme yàlla yàlla boobu lim doon wax yëpp te fi mu ne nii te moom li muy sukkandiku mooy tudd yàlla wane ne tudd yàlla lay def ba nga xam ne moo koy xiirtal ci mel noonu wax yu garaw yooyu muy wax nga xam ne daanaka day dem ba génn ci diina ji sax te du ko yëg kon li gën daal mooy di tudd yàlla ci jàng alxuraan ak xasida yi salaatu ala nabi tasbihaat yi taskiraat yi ak wird yi nga xam ne ci kilifa yi la jóge tudd yàlla lay def ba nga xam ne moo koy xiirtal ci mel noonu wax yu garaw yooyu muy wax nga xam ne daanaka day dem ba génn ci diina ji sax te du ko yëg kon li gën daal mooy di tudd yàlla ci jàng alxuraan ak xasida yi salaatu ala nabi tasbihaat yi taskiraat yi ak wird yi nga xam ne ci kilifa yi la jóge ci yàlla jaar ci yonent bi ñëw ci kilifa yi yooyu moom du lor kenn waaye yi ci des moom xëy na manees na koo jëfandikoo waaye bala nga koo jëfandikoo daal na nga ko jële fu wér moo gën a wóor loolu moom mën na laa yóbbu sax ci weddi yàlla ak di wax ci yàlla yoo xam dara du ci doon dëgg te da ngay jàpp ne dëgg la te fekk yooyu yëg la rek yoo xam ne seytaane la ko yëgloo te fekk da ngay jàpp ne ci yàlla la jóge te fekk jógewu ci moo tax yooyu daal mat naa tey ay wane baati nag ay karaama ak yooyu nag yooyu moom yooyu daanaka ay bonus la rek yoo xam ne nit ki bu nekkee ci li mu war a nekk mën naa dem ba suñ borom jox ko te daanaka am na ci yoo xam ne suñ borom joxula ko sax ngir nga koy jëfandikoo fii maanaam fii ab jaaruwaay la boo xam ne am na yu bari yoo xam ne jëru fee jëfandikoo maanaam li am solo mooy boo demee fële nga am fa ndam mooy àllaaxira jiital àllaaxira ci say mbir waaye di wane yoo xam day tax nit ñi di la gëm wala ñu lay teg foo xam ne àggoo fa bu ëllëgee buñ la gisee nga leen di bett lool mën naa ñàkk moo tax ay bëgg ay karaama ak ay wilaaya ak yooyu ak wilaaya mooy ak ragal yàlla rek alaa inna awliyaa Allah laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanun allaziina aamanuu wa kaanuu yattaquun wilaaya mooy ak ragal yàlla rek ku ragal yàlla wàlli yu nga ragal yàlla mooy nga mel ni yàlla bëgg ab jaamam mel ko mooy nga topp ndigali yàlla yi bàyyi tere yi te sax ci te def ko it ngir yàlla loolu mooy ak ragal yàlla mooy ak wilaaya tamit bu ko defee lu mel ni lasraar nag xam-xam la rek comme ni médecine nekk xam-xam nga xam ne mën nañu toj boppum nit génn ca lu leen na daat koy taqalewaat nit ka di dox di dem noonu la lasraar nekk xam-xam boo xam ne am na yu ñuy composé yoo xam ne boo composé lii la lay jox maanaam ñi xam lasraar dëgg-dëgg lu ne mën nañ ko jële te fekk jotewut dara ak yàlla ab xam-xam la rek comme ni médecine nekk xam-xam comme ni science nekk xam-xam bañ mën a defar avion defar ay bateau yi dox ci ndox yu mel noonu la lasraar nekk xam-xam maanaam mën ngaa jël aaya alquran boole ko tur yi wala boole ko aaya be wala def ko ab xaatim def ci lu la neex mën nga ci rey nit
man nga fekk ko am alal nga njabar ko ci mu ñàkk, wala nga fekk ko amul dara nga ñaanal ko ci mu am alal. man nga fekk ko feebar nga faj ko ci. maanaam am xam-xam la boo xam ne jotuwut dara ak yàlla, comme ni xam-xam yi amee noonu la lasaraan amee. te ci turu yàlla yi am na ci ak ci alxuraan ak yëpp dañ ciy def lasaraar yoo xam ne ab xam-xam la boo xam ne ku ko jëfandikoo na xam-xam ba bindoo résultat ba ca nitu yàlla ga bu ko jëfandikoo résultat ba mu ci am, saay-saay bi boo ko jëfandikoo résultat boobu nga ci am. ndax xam-xam la rek boo xam ne yi ñuy composé la yoo xam ne boo ko defee lii la lay jox. mi ngi mel na nga ne 1+1=2 rek la lay jox. lasaraar yi noonu la mel. léegi nag pour nga xàmmee nit ki nitu yàlla wala lasaraar rek la yor, mooy da ngay xool ndax mi ngi tënku ci li yàlla digle ak di moytandiku lim tere rek. waaye kii jëfandikoo lasaraar ak wilaaya moom neexu ñoo xàmmee, ndax lu la wilaaya man ñaari lu ci bari lasaraar mën na ko. moo tax ki ngeen topp ci yàlla daal na ngeen ko natt ci sariya rek, nu mu fonke sariya, surtout nag di ko natt ci ay waxam ndax dina fen, ndax fen moom nitu yàlla du ko def. te ñu bari dañuy fen, dañuy wax. maanaam del seetlu seeni wax dal di leen natt ci seeni wax ak li ñuy wax tey ak la ñuy wax suba ndax ma ngay dëpp. boo gisee ne ñi ngi fen rek xamal ne duñ ay nit yàlla, waaye luñ la mën a woon xamal ne xëy na la soor waaye njabar la, waaye du mbir mi yàlla. kon yooyu yu mat a bàyyi xel la. am na kuñ ma doon nettali koo xam ne ci wootekat yi rek, koo xam ne benn bëkk néegam la tax mu bàyyi ko mooy sëñ ba daa waat ci yàlla ne ko lu ma nit maanaam wax ni daal moom lu nit def ci ginnaawam rek boo jàkkaarloo moom xam na ko. léegi nag mu daal di yebal taalibe bi nekk demal indil ma sottale gi ma jàpp. taalibe bi daal dem duy sottale gi ba noppi daal ci saw ñoo defal ko ci mu jàpp daal di julli, mu xam ne kon kii lim na wax du dëgg. ndax nee nag lu nit def sama ginnaaw boo jàkkaarloo moom ma xam ko, te moom yónni na ko sottale gi mu saw ci mu jàpp ci te xamul ne saw na ci, kon moo xam ne kii li muy wax du dëgg. moo tax ñiy woote ci yàlla dee leen natt bala ngeen leen topp, waaye bu leen dem rek topp nit ki mu leen di wax ak di leen gëmloo yoo xam ne dara du ci dëgg, ngeen di sànq seen ak dund. te yàlla jox na leen ay xel wàccoon ak yéen, moo tax te leen ko jëfandikoo tey natt nit ñi ci sariya, te bañ leen a natt rek ci ay karaama wala ay wilaay yu ñuy wooteeg yu mel noonu. léegi nag ay karaama ak ay wilaay ak yooyu ñaare li tax yàlla di ko jox nit ki mooy ngir dalal xelam rek ak ngir dolli ko yaqin ak dëgëral ko, comme ni mu ko defoon ci sayduna ibrahim. wa is qaala ibrahima rabbi arini kayfa tuhyil mawta qaala awalam tu'min qaala bala walakin liyatma'inna qalbi. loolu la ci suñ borom di jublu, ngir